kon itte jooju dañ bëgg a jàngat ñuy wax ne dogale yàlla yi suñu borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ci nit mënu ci dara dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca muy nit ki fa muy juddoo yoonam newu ci daa jekk ci gis bopp ne foofu la bokk rek nit ki fa muy ba mu bokk këriwu ko sosu ko itte mayu ko ko dafa jekk ci gis ci bopp noonu rek gàttaayub nit ki ak guddaayam ab xeesaayam ab ñuulaayam ab rafetaayam ab ñaawaayam loolu yoonu doomu aadama newu ci loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu borom daf koy dogal te yoon nit néew ci waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem nga xam ne sabab lay am kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat loolu daf ma xàmmee jamono bu ne lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu yàlla gu bari ak wàllu commerce moo xam da ngay bay moo xam da ngay sàmm moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale ak ñàkk ittey nit lu mu ci ñàkk moo ko xaj yooyu dafa mat di xam ne itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa mu di ko tudd Isaa day wax day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila hazizin muizzin zi futuhaat kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu borom Isaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe muy toroxlu seen diggante seen borom di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali gayru murkinati sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw te samay itte mës sa jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe mu wax ko ci anamu toroxlu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ci Irwaa'u Nadim dafa wax ne kenn ci kilifa yi suñ sëriñ si ku ma doy moo ma nettali noonu la wax ne sëriñ bee ko ni su yonente bi dafa wax xanteeg moom jahran ne ko rabbi asxaabaka bil himmati sa taalibe yi na nga leen yar ci itte wala turabbihim bi darsi kon jàngale xeetu yarin la waaye sëriñ bi dafa jël itte muy xeetu yarinam booy fen loolu lan mooy itte nag daa mati leer daa war a leer mu mel ni yàlla ci boppam it dafa digal yonente bi ni ko ñi am jom ñi ëpp jom ñu di leen ulul azmi muy borom itte yu kawe ci yonente yi na nga amee jom nañ amee woon jom fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul borom itte yu kawe ci yonente yi nañ amee woon jom di muñ na nga amee jom noonu loolu yàlla moo ko digal yonente bi sama yàlla di ŋàññi ñi ñàkk itte di wax ne wala yaatuuna salaata illaa wa hum kusaala saa bu ñëwee di julli si ak taayal la ñuy àndale wala yunfiquuna illaa wa hum kaarihuun bu ñu demee bay financé seen alal yi ci ak ñàkk say bay ni ñu koy def waaye neexu leen kon loolu yi sëriñ bi wax ci itte ak noonu yàlla digale yonente bi mu topp ulul azmi mina rusul ak noonu mu ŋàññee ñi ñàkk itte laaj na ko ñu jàngat lan mooy itte mooy lan dëgg mooy lan bu ko defee bu ñu koy jàngat am na benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ne itte dañ daan wax ni mooy njëlbeenu murit bala moo am iraada xëm mu lay jëkke waaye nag ginnaaw bi altasawuf dañ ko jagleel ni mooy yemukaayu iraada kon sëriñ bi mu ñëwee fekk na nit ñi di jàng alxuraan di jàng xam-xam di jaamu yàlla waaye itte jëm leen jàngal nag mooy nañ weesu ay wax te sóobu ngirum jëf kon itte bu ñu ko waxee mooy ni sëriñ bi àndewoon ak murid yu jëkk ya mooy jiitu di dox ñu topp ci naaw jàpp ci seen loxo ñuy dox moo tax sëriñ Saliou di ko leeral bu gàtt di daan wax ne yoonu murid du yoonu dem leen ma ñëw waaye yoonu ñëw leen ñu dem la kon itte bu ñu ko waxee ndeke mooy sóobu jàpp ci loxo yi nit ñi ngeen ànd dox dem lu ma itte mooy li nga bëgg nga taxaw temm ci lu la ko may loolu la ñuy tudde itte boo defee nag itte di ñaar dafa am itte ju kawe ak itte ju suufe ju gàtt
lan mooy itte ju kawe? itte ju kawe mooy lu mu mën a doon nga bañ a bëgg yu ndawaan yi bëggal la ca kaw. bu ñëwee ci ab société bul bëgg a doon lenn lu dul directeur bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ñuy xëccoo am réew bul bëgg a doon lenn lu dul président. naka noonu bépp martaba bu ñuy sàkku ci yàlla bul sàkku yu ndawaan yi seetal li ci gën a kawe te jombut nga sàkku loola ci yàlla. léegi nag maraatib yi ñuy am ci yàlla liñ ci xam ak nubuwa moo ci gën a kawe muy mursaloon yi waaye buñ jàllee siddiq moo ci topp te siddiq boobu góor mën na ko nekk jigéen mën na ko nekk kon yàlla xañu ko kenn. kon nit kuy sàkk ku ne seet li gën a kawe ci li ñu war a sàkk nga sàkk ko loolu la ñuy tuddee itte ju kawe. moo tax yonente bi ne noonu bu ngeen dee ñaan yàlla ñaan leen ko firdawsi ndax firdawsi moo gën a kawe ci aljanna yi ida saaltumullaha fasaluhu l firdaws al a'la. kon borom itte ju rëy dëgg mooy ki nga xam ni lu mu doon du bëgg yu tuutaane waaye li ci gën a kawe lay seet mu dëgmal ko bëgg ko nag lu ko ca fekk baax. waaye itte ju suufe mooy itte yii nga xam ni maanaam mala yi ci lañ nekk. damay wax ni nit li fekk itte mi ngi ko aj ci lekk naan ak defar kër gu rafet ak fexe ba saytu ak njabootam di leen faj ak aar na xam ni weesuwul matlaw picc yi ndax picc yi danañ fexe ba lekk danañ fexe ba naan danañ fexe ba defarum tàgg pour aar seen njaboot. kon nit soxla nañ ci moom mu am itte bu gën a kawe boobu na wees foofu loolu la Sëñ Tuubaa soxloon ci ay muritam. Mutanabbi benn woykat nee na isa gaamarta fi sharafin marumin fala taqna bi ma duuna nujumi. boo demee bay rey sa bopp di wut tedd nga fexeel ba bu fekkee ci kaw nga jëm daal bul taxaw mukk te ëggoo ci biddi bi seetal ya ci gën a kawe nga dem sàkku ci loolu rek waaye diggante bul ci sol dal. fa taamul mawti fii amrin xaqirin ka taamil mawti fii amrin xasimi ndax ka dee moom bu xase ba ñëw nga doon sàkku lu kawe ba dee ci ak ngay sàkku lu tuuti ba dee ci ñu am képp. moo tax wala fi di wax ne kuy dee ci àll na la gaynde rey mooy da ngay seet li gën a kawe nga bëgg ko ba loolu cay fekk la yonente bi di soññee jamono bu ne ci itte ju kawe di wax ne yàlla de li mu gën a bëgg mooy mbir yu rëy yi waaye yu suufee yi da koy bañ. jullit bu am itte ju kawe nag ñetti mbir lay boole ci ab doxam day xër première fois ci njariñ waxuma njariñul boppam de li wolof yi wax naan njariñ loo fekkee loolu lépp ñàkk itte gab lay rek ku am itte day fas yi njariñ am même bu ko fekkee lu baax lépp luy jariñ doomu aadama yi ci seen adduna ak ci seen alaxira nga di ci yëngatu même boo ko fekkewul baax waaye boo nee njariñ loo fekkee boo ko neta fekkee génn ci loolu ñàkk fas la ñàkk itte lay teg. ma ne borom itte buy dox ñetti mbir dana ko boole day xër ci njariñ dimbali ko yàlla ak ñàkk tayal ñàkk décourage ñett yooyu ngay boole la ngay sàkku doo ko mën a ndax fi mu toll nii ñett ngi yoo xam ne dañoo nur waaye bokkuñ. itte bokkut ak farlu bokkut ak jom xaw ma xamee ngeen comme de ñett yi itte ak farlu ak jom bokkuñ. itte mooy nga seet lu kawe nga acc sa itte soxla ko. farlu mooy nga jox ko la nga mën lépp ci temps ak ci coono ak ci finance pour jot lan mooy jom mooy la cay metti nga di ko muñ lu metti nga muñ ko kon bokkul. te loolu nag la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal mooy ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billahi wala ta'jiz mooy na ngay farlu ci lu lay amal njariñ tey dimbali ko yàlla te bañ a tayal bañ a découragé. kon ki am itte ju kawe ngir mu àgg ca itteem joojee fokk mu boole ñett yooyu fokk mu dimbali ko yàlla fokk mu farlu fokk mu muñ bu dul loolu du àgg. te itte ju kawe nag mbooleem ñi ma sa jàll ci àdduna mbaa ñu taxawal fi dara itte ju kawe jooju la yem ba taxawal ko ba ci réew yi ñu nekk rek réew tubaab yi rek lépp lu ñu taxawal ci àdduna itte moo leen ko taxawal moo tax damay wax ni jullit bi ñëw fii ci réew tubaab yi dafa dund am na ñaari mbir yuñ ko sant muy na indi jikko jëm yor bañ xeemeem ko ngir mën koo jël waaye na seet lañ ko rawee mu jël ko yóbbaale mooy itam yóbbu ko fële muy itte ju kawe jooju dañ ko war a jàngee ci ñoom indil leen it pas-pas bu rafet.
te itte ju kawe moom borom itte ju kawe mooy fekk nit ñi di nelaw mu yee leen bañ xam ne fii ñu nekk baaxul dañu ko war a weesu. itte ju kawe mooy tax nit ki kenn nit képp dem ba mel ni mbooloo mën a wecc junni nit. inna ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahima sunu borom dafa wax ne ab nation la aw xeet la te léegi kenn la waaye itam ju kawe moo tax mu mel ni mbooloo. wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. am na benn waay boo xam ne dana taxawaayu junni nit waaye nag mën ngaa jël junni nit yoo xam ne it boo leen doon peese ñoo seroñee. kon loolu mooy itte ji ñu doon wax lan mooy itte dëgg mooy itte loolu mooy itte. tomb ñaareel bi mooy lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu bari itte ak mébét ndax gis nañu ahlu tasawuf di tagg borom itte yu kawe gis nañu leen ñuy ŋàññi mébét yu bari gis nañu leen ñuy ŋàññi itte ju suufe gis nañu leen it ñuy tagg gàttal ay mébét. kon léegi lan moo xaajale diggante itte ju kawe ak mébét yu kawe lan moo xaajale diggante ñàkk itte ak gàttal ay mébét loolu daa mat di jàng jamono bu ne. mu mel ni itte ju kawe bu ñu ko waxee mooy li la tax a li nga bëgg nga seet li gën a kawe nga aj ko ci ba noppi nag buur jëm ci. mébét nag bu ñu ko waxee bu ñu nee mébét lu ci ëpp moo ko àdduna ñooy lëkkaloo mooy nga yemale ko ci àdduna képp gàtt itte lay tekki ñaareel première fois. ñaareel bi mooy mébét ki koy def lu ci ëpp du jóg dox mètre pour am li mu bëgg day bëgg a toog di mébét rek lu nit am mu jàpp war na ko am te yëngutu ci. kon itte ak mébét bokkuñ mébét dañ koy bañ itte nag lañ soxla ci nit ki. moo tax yonente bi ni alkayisu man daana nafsa ke muus mooy ki not bakkanam wa amila lima baada al mawti te jëf ngir ëllëg. wala ahmaqu nag man atbau nafsa wa hawaha wa tamanna alal amani. ki nga xam daa dof nag mooy ki nga xam ne day topp bakkanam ba noppi lépp luñ bëgg lu ñuy am mu jàpp ni war na ko am. kon mébét mooy di bëgg rek ànd ak toog di xoole. itte mooy li nga bëgg nga ni ñokket taxaw fas yéene mu taxaw. moo tax mébét yu gudd ak xër ci àdduna yonent bi da koy faral di boole di wax ni ñeenta ngi yoo xam ni ak texee di lay tekki muy wow bët nit ki dem ba bëtam wow dootul dara mënatu génne ak rankoñam loolu nee na ak texee di la ci nit ki. naka noonu xol bu wow naka noonu mébét yu gudd ak xër ci àdduna yépp nee na ak texee di lay tekki ci nit ki day sonal nit ki. waaye nag ñaari mbir ngi mat xam ne àdduna ak alaaxira lan mooy àdduna ak lan mooy alaaxira. àdduna aw yoon la wu ñuy romb di jàll. alaaxira mooy dëkkuwaay bi nga xamante ni mooy saxuwaay ba fa la nit ñi jëm. jullit dañuy bëgg rek xam-xam bépp mu tënk ko xam ni àdduna ab jaarukaay la alaaxira fa la jëm mooy dëkkuwaay boo defee nag ci kaw noonu mu xamee ni fii aw yoon la fee ab dëkkuwaay la muy jëfe noonu jëf lu toll ni li ngay jëf ci aw yoon woo romb di jàll lu toll ni li nga soxla ca dëkk bee nga jëm nga di ko liggéey pour mandat ko mu dem foofu. waaye nag liggéey ngir àdduna ak liggéey ngir alaaxira yi daa ma tax xàmmee nag tuuti ndax liggéeyu àdduna mooy buñ ne àdduna mooy commerce ndax mooy bay ndax mooy sàmm ndax mooy jàng ndax mooy nangam ndax loolu mooy liggéeyu àdduna buñ ne liggéeyu alaaxira ñu ne kon mooy dem kàbbar di julli di woor di jàng alxuraan yor doolu xasida di sikar ndax loolu mooy jëfi alaaxira ñu ne déedéet jëf ji ngay sàkku àdduna même jëf ji ci mooy yoon wi lay yóbbu ci alaaxira amut ñaari yoon amut yoon woo xam di naan yoon wi moo jëm ci àdduna yoon wi moo jëm ci alaaxira wenn yoon wi moo jëm ci àdduna moo jëm ci alaaxira kii dafa gàttal ay itam yemale ko fii kii guddal ay itam jëmale ko fële waaye duñ ni rek àdduna nga ni kon ba ci xëy dem ci marché ba di liggéeyee sax mbirum àdduna la déedéet bul jàpp mbirum àdduna la jàppal ne yoon woowu ngay wutee àdduna ci la ñuy wutee yàlla demal ca marché ba commercial demal nga bay demal nga sàmmi fexeel ba am alal fexeel ba am xam-xam ba noppi nag sa hëdëf na doon ngërëmul yàlla mooy loolu boo ko fabee na nga ko wut pour wutee ko ngërëmul yàlla. te loolu it lañ gis magi murid yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yëpp sóobu ko ndax ku ne xam na ni gor suuf su yaatu jënd matériel ci lu jege milliard
jël alal ju bari investir ko ci dara loolu donc Sëñ Tuubaa loolu la gisuñu ko def Sëñ Saaliw bokk dema jaay la fi jóge jënd ñaar téeméeri tracteur ak nangam te wutu ci lu dul ngërëmul yàlla te kii wut àdduna noonu la ko wuti mooy kon yoonu àdduna yi ak yoonu àllaaxira yoon la ñu wute mooy pas-pas moo dox ci diggante bi pas-pas waaye jullit ak yéefarit wuute ba tey nu ñuy doxee ci ginnaaw bu pas-pas bi jàllee muy yéefar bi day dajale alal ak nu mu ko mën a dajale mel ni kuy taxan guddi jullit bi dañuy soxla ci moom buy wut alal mu sàmmoonteeg yoon wa yàlla bëgg nga wute ko alal damay wax jamono bu ne ni sénégalais dañoo am mbaax lool tabe lool am jikko ju rafet ci lañ gën a bëgg mooy am alal ba terale ko nit ñi teraanga rek lañ soxla loolu moom day jikkoy sénégalais bu ne ku ci wut alal ku ne la la gën a ñor mooy am ko ba terale ko nit ñi waaye nag lu am solo lu mat a bàyyi xel te ñu bari duñ ko bàyyi xel mooy ne yàlla bala mu laa laaj ëllëg foo dugal alal ci da lay jëkk laaj foo ko jëlee ba noppi boobaa nag léegi différence boobu nag mooy am diggante jullit bi ak yëfar bi yonent bi dafa wax ne kenn du poussé ci kanamu yàlla te du laaj na la ñeenti mbir sa dund bii ci lan nga ko jeexal sa ndaw ci loo ko jeexal sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal waaw ay daa mat di bàyyi xel di bàyyi xel ci ne dëgg la teraanga jiñ bëgg ñun ba tax ñu wut alal waaye du caagee ne noo ko wute baax ndax yàlla wala mu la laaj fi nga ko dugal da lay jëkk laaj foo ko jëlee mu mat di bàyyi xel toujours nag waaye ma ne jullit bi dajale alal sonn ci lool ay at ba dajale ay milliards te milliards yooyu mu mën ko financer ci genn ngoon kooku danañ xam ne wututoon adduna la mu doon sonn ngir adduna du woon pour adduna waaye pour yàlla la da doon wut ngir lum wasiila bu mu jaar pour wut ci ngërëm yàlla mag ñi toppal Sëñ Tuubaa di daan sonn di daan bay di commerce lu ne def nañ ko te jubluwuñ ci dara lu weesu saa bu sëriñ bi soxlaa rek ñu mën a taxaw ci itam yooyu kon lañ doon sonn du woon pour adduna waaye pour ngir wut ngërëmu yàlla moo taxaw ñuy sonn ci adduna kon adduna seen adduna dañ doon wut du pour adduna waaye dañ koy wut pour ngërëmu yàlla ma ne bu fekkee yoon wi ngay jaar pour am koom yoon wi ngay jaar pour am personnalité pour am alal am pouvoir bu fekkee yoon woowu yi daqoonti wut ak yoon bi suñu borom rëdd jullit bi daf ko war a sóob na wut alal na wut pouvoir ndax waaye saa boo demee nag ba yoon wi ngay jaar wuute ak yoon wi yàlla rëdd bu boobaa nga des doon ak faqiir ñàkk yoroo dara di yalwaan sax moo gën bu boobaa nga des néew doole lool ñu la dimbale moo gën ngay jaar ci yoon woo xamante ne boo dajalee da ngay dajale ba noppi daane yàlla dala cay fekk ëllëg kon doole ji wut ko farata la ndax yonente bi nee na jullit bi am kàttan moo gën te moo gënal yàlla jullit bu néew doole daane ñoom ñëpp nag baax nañ waaye nag kee moo gën te nag suñu borom dellu wax ne wa aiddu lahum mastata'tum min quwwa lu ngeen mën ci kàttan rek na ngeen ko préparé pour seen diggante ak yéefar yi te ku ne xam na ni alal doole la pouvoir doole la xam-xam doole la kon jullit war naa wut alal ngir am doole war naa wut pouvoir pour am doole war naa wut xam-xam pour am doole xam-xam bi bul ko yemal rek ci xam-xamu diine xam-xam bi yépp dañ ko soxla ngir jàllale diine am na ku ñuy wax Fathallah Góolan ci Turki gi la nekk xidma bii la jël di ci dox am benn taalibe mu tabax immeuble bu mag mu seet si ko ni ko waaw immeuble bi baax waaye nag boo ko defoon mu jiitu jële ëllëg dina baax yabal ko mu ne ko nu ma koy def mu jiitu ji ma ëllëg mu ne ko da nga koy def ab jàngukaay doomi jullit di ci jàng pourtant immeuble boobu jànguñu fa alxuraan jànguñu fa hadiis xam-xamu technologie bii dañu fay jàng waaye doomi jullit yi lañ soxla mënuñu ko ñàkk la leen di jàngale foofu loolu lépp nag di ko xam ci liggéey yàlla da ci baax xam ne liggéey yàlla jërul nga doon ab médecin bu mu jàng nga toxoo ci ni kon naa dem jàngi alxuraan jërul nga doon ab baykat bu mu jàng nga toxoo ci naa dem ci càmm loo nekk rek foofa soxla yàlla soxla ko mën nga ca liggéey moo tax sëñ Muudu Musaa daan wax ni yoonu sëñ Tuubaa ci ñeenti mbir lañ koy liggéeyal ba ci jëkk mooy borom alal ju liggéeyee alalam ju lew te bëgg koo def ci yoonu yàlla alal joojee sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirub liggéeyam ñaareel ba mooy ndaw lu am kàttan te dooleem jooji mu bëgg koo jeexal ci yoonu yàlla doole jooju sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biirub liggéeyam
ñetteel bi mooy ku am xam-xam bu sell bu rafet te xam-xam boobee mu bëgg koo jeexal ci yoon yàlla kookee Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biir liggéeyam kon soxla nañ ci xam-xam soxla nañ ci alal soxla nañ ci xel mu rafet mooy ñett bi am ku am xel mu rafet te bëgg koo liggéeyal yàlla xel moom yi Sëriñ Tuubaa soxla na ko ci biir liggéeyam kon yii lu ci nit am rek mën naa toog fa mu toog liggéeyal ci yàlla ba am ngërëmul yàlla moo tax jërul sax déplacé jërul toxoo fenn dem ci leen waaye nag itte ju kawe dëgg mooy bul aj fenn sa itte fudul ci yàlla sab dox bul taxaw mukk te àggoo ci yàlla Ibnu Xayyam day wax ni itte ju kawe dëgg mooy nit ki aj itteem ci yàlla di ko sàkku bu dëggu te sellal borom itte jooju nag du mën a tee def ndànk du mën a tee muñ te amul li mu bëgg waaye nag danaa am li mu bëgg am gu gaaw ngir ku noppaluwul guddeeg bëccëg suba ngoon di wut li ngay wut fukk suñu borom mooy gàttal te yàlla ku neex a wut la moo gën a yomb wut àdduna fi mu toll nii ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni addunya mudbiratun laa yudrikuha talib wal axiratu muqbilatun laa yafutuha harib mu ne alaxira dafa adduna dafa wane ginnaaw di daw kenn mënu ko dab ba dax alaxira dafa dëgmal di ñëw te kenn mënu ko daw ba raw daal ne walaakinna aksara naas laa ya'lamuun yàlla it wut ko moo gën a yomb wut adduna ngeen dafa wax ne man ataani yamshi ataytuhu harwalatan képp ku dox jëm si ci man ma ñukk pour gàttandu la gàttandug yàlla nag ku ne ci noonu boo ko seetlu da nga ko gis ngir ku ne da nga xam ne li nga def si diggante si borom dimbalee na la taxawoo na la aare na la noo xam ne da nga xam ne lii jëfoo ko ndimbalam la mooy gàttandu googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kon ki gën a kawe ci nit ñi itte ëpp ci daraja mooy ñi nga xam ne seen bànneex dafa nekk ci xam yàlla ak sopp yàlla loolu nag danañ ci xam ne itte Sëriñ Tuubaa ju kawe ndax dafa wax ne depuis ma doon gone walam azal munsu xaqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba musuma dañ bu ma xelloog léegi di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya may wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit yàlla yi yépp rek ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax lépp ngërëmu yàlla loolu rek laa soxloon ak xam ko ci loolu it la yar ay doomam yar ci magi murid yi murid bu ne it mu digal la itte ju kawe jooju ndax dafa wax ni ab murid wërta bëgg lu dul ngërëmu yàlla itil murabbi laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada Sëñ Bay Jaxate di wax ne xarit yàlla yombul te moo am njariñ wutal yàlla yow mii ba dee mbaa nga am li tax yàlla yombul ku koy wut te am ci lëf soxla doo am ci moomus ngërëm dalay woon mayam yépp te yër sa xol moyul dëgg muy gis ci sa xol mbañam te foo gis ku saytu yëfam kat na lay gënal ay yëfam ngir ku ne gën yëfam te ak may lu rëy ci xol ak ci bët jarul dëpp kuy dëppoo ndamam amul fenn foo xam ne yàllaa fay am amul fay mayam yam yëraleew tigam muy jàngale ñàkk ittee ni xarit dëgg yow bul defu tëddkat ndegam bëgg ngaa def nitu tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tedd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga bàyyil faw biddanti te yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga nelaw lekk wax néewalal yett yii te boo néewalee yett yii kat nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga ku dul gis te jox ab tumam kay gisit duwoo loolu neefaa ko yow yegg nga kon ñoom dégg nañ njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba di ko jàng